فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدم وسلم تسليما. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عمل صالح ولا يشرك بعبادة ربي أحد. الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dikk ci niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci àddina nasiha. ñu ubbee aaya boobu nga xam ne mi ngi sootu Kahfi suñ borom jox ne képp koo xam ne yaakaar nga da nga dajeek suñ borom na nga jëf-jëf ju baax te bu ko bokkaale ci jaamu yàlla gi. kon yàlla ñu ko yàlla defal muy amalu saalih. suñ borom defal ñu nekk ci dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñooy way ragal yàlla yi te yàlla ñu yàlla musal ci ñi nga xam ne dañuy sànk seen jëf te defe ne ñi ngi rafetal ci àdduna te su boobaa ñoom ëllëg du ñu am dara. yàlla ñu yàlla musal ci ñooñu te defal ñu ñi nga xam ne dañuy ragal yàlla te jëf-jëf ju baax. yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu. kon nag ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dimbali ñu. tey ñu ngi ñëw ci bunt boo xam ne ci jëmee ko ci diine on nasiha ci noon yi nga xam ne ñooy nooni doomu aadama te bu xeexatu ñoom xamu leen bu ëllëgee dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy sànk seeni jëf te moo lañ ubbee aaya boobu. kon yàlla ñu yàlla musal bañ a bokk ci ñooña. loola nag la cee mën a musal mooy nga xam noonu yooyu nga xam ne suñ boroom moo ko sàkk taqale ko jaam bi mu war koo xam war a xeex ak ñooña. ndax su ko defu rek lam koy jural mooy boo ëllëgee da koy indil perte nga. yàlla ñu yàlla musal ci loola. kon dana baax ci doomu aadama bi nag mu farlu bu baax ba mën a xam li nga xam ne mooy noonu yooyu mooy àdduna ak li nga xam ne moo di bakkan ak bànneex ak seytaane. ñii de ay noonu la yoo xamante ne bi suñ borom moo ko mooñaale ak jaam yi waaye nag mu digale la nga war a xeex ak ñoom ngir ne soo ko defal bu ëllëgee doo mën a mucc. kon nag dafay laaj jaam bi ci boppam mu xam ne àdduna si day ab noon ci moom waaye day baax ci nit ki mu xam ne bakkanam bi day ab noon ci moom waaye day baax it mu xam ne bànneex am noonu la ci moom waaye dafay baax it mu xam ne seytaane nag mooy noon bu mag bi nga xamante ne bi waxtu nekk dafay xeex ngir xañ jaam bi ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala. kon tey diinu nasiha foofu la jëm. li ko waral nag xam ngeen ne yonante yi li tax ñu ñëwoon ci àdduna doon xamle nguurug suñu borom gi subhanahu wa taala ñu jaamu ko te bañ ka bokkaale dara waaye ñu jógit xam ndigal yi suñu borom digal waaye xam tere yi nga xam ne moom lañu suñu borom tere
ci biir loolu nag ci la yonante yi ñoom di jàngale xam nit ki ni mën a moytoo yi nga xam ne moo koy yàqal waaye xam li koy jariñ ñu jàngal ko mën ko roy mën a topp yonante yi. bi fi yonante yi jógee suñ borom sàkk ay wàllu yoo xam ne ñooy kuutaayu yonante yooyu te ñoom lay seen liggéey dëgg-dëgg mooy fexe ba defar bakkanu jaam bi, fexe ba defar nit ki ba mën a am ngërëmal borom subhanahu wa taala. loolu nag kenn ku nekk war nga jàng ba xam ko, ba nga xam ne da nga mën a roy ci ñoom ci seen njàngale moomee te ñu ko jëlee ci yonante yi mu jóge ci suñ borom subhanahu wa taala. kon dana baax jaam bu nekk nag loolu mu def ci yitte, ndax ñi ngi jaamu yàlla waaye dafa am nag yoo xam ne ñoom ñooy yàq jaamu yàlla googi. boo ko xamul nag lam lay jural mooy coono boo xam ne boo lëggee rek da ngay bokk ñi nga xam ne dal la sax yum yooju ci ngay bokk, yàlla ñu ci yàlla musal. kon nag moo tax tey bind bi ñu indi ko ci lu jëm ci noon yooyu nga xam ne ci doomu aadama bi la ko suñ boroom sàkkal. xam ngeen ne nit ki bi ko suñ boroom sàkkee da ko jox am xel, jox ko xol, jox ko bànneex moo war a jëfandikoo yooyu nag. xam ngeen ne bu dee bàyyi ma yi am nañ bànneex waaye amuñu am xel, waaye bu dee doomu aadama nag dañ ko defal mu am bànneex waaye dañ ko defal mu am xel lañ ko bindal mu war a jëfandikoo xelam. moo tax nag ci waa tasawuf te Sëriñ Tuubaa andi ko ci masaalik di wax ne waj'al aqlaka qaa'idal hawa wala ta'kis fa tahwi ghadabal mawla ala. na nga def sam xel muy wommat sa bànneex, mooy jëlal sam xel nga def ko muy wommat sa bànneex, waaye nag bu ko safaane mooy bul jël sa bànneex rek teg ko muy wommat sam xel. loola mat naa moytu. mooy lan? mooy li bari ci jamono, mooy nit ñi lépp seen bànneex rek la ñuy topp, seen bànneex képp la ñuy jiital, waaye du jël seen xel xool ba xam ndax lii lu neex suñ borom la am lu naqari suñ borom la, ndax lii ab jullit lii la war a def wala waru koo def. maanaam du xalaat. te nit ki lépp lu muy def war na caa jiital am xelam, waaye xelam moomu nag da koy jëmee ci li suñ borom bëgg, ndax loola moom la wala luy indi merum suñ borom la, ndax luy indi tuyaaba la wala boog tuyaaba nekku ca. soo waa kon bu jëfandikoo xelam moomee boo lëggee dana mën a mucc, ndax xel ak bànneex ak seytaane yëpp dañuy lëkkaloo te dañuy xeex ak nit ki nag ngir xañ ko ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala. moo tax mu ne kon na nga jël sam xel di ko jiital ci lépp looy def, lépp lu mënti doon bala nga caa dugg na nga jël sam xel jëfandikoo ko, waaye ci gan anam na nga ko teg ci xam-xam boo xam ne nag da ngay xam la yàlla digle, xam la yàlla tere. bu fekkee xamoo ko nga dem laaje ko ba xam ko doo ko jëfandikoo loole ngay def. ndax xam nga ne bànneex moom mooy sa bakkan dafay bëgg bànneex, moom lu neex rek ak loo xam ne day xoy loolu la bëgg. loolu nag dafay dàqanteeg li nga xam ne moom la suñ borom bëgg, ndax bala nga am ngërëma sa borom fokk rek sa bakkan na ko sonal. moo tax kon sëñ bi di wax ne kon bokk na ci kiiraay yi nga xam ne day kiir nit ki ba du am boromam subhanahu wa taala. waaw bokk na ca ngay bàyyi xel nit ñi di leen topp ca lañ nekk, waaye ngay bàyyi xel nit ñi ca lañ nekk nga di ca nekk ndax loola ndax bokk naa ngërëmal suñu borom wala déet. loolu nag soo ko defee dafay am kiiraay sa diggante sa borom. an iltifaat al aabidi lil xalqi yaxjubul baynahu wa bayna al xaqi. kon nit ki nay moytu loolu, del xool li suñ borom bëgg, ndax bu fekkee da ngay jaamu yàlla di xool nit ñi di topp nit ñi te bàyyiwoo ci xel yàlla rek
loolu di dox si diggante sa borom subhanahu wa taala kon loolu mat naa bàyyi xel. muy wan a wax ne kon bokk na ci li nga xam ne day gàllankoor nit ki mooy bànneexam ak soytaane mu ne yépp nag nañ leen moytu. wa minhu ma yahwa wa shaytaanu rajim fal yaxsi kulla minhuma fa yastaqim na nga leen moytu soo koy fi da nga mën a am jub man na nga moytu sa bakkan bii muy sa bànneex bii waaye na nga moytu seytaane. ñaar ñii day ñaari bokkut am na loo xam ne la ñu naan seytaane fekk na bànneex rek la sa bakkan bànneex rek nga topp bànneex boobu nag nee na nga ko moytu ndax nit ki da topp bànneexam loolu la neex rek nga bëgg a def déedéet loolu mat naa moytu mbokk yi. te am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund mooy li ñu bëgg a def rek la ñuy nekk duñu xool ba xam ndax lii ngërëmal yàlla wala njëriñ nga ca waaye déedéet waaye daal neex na leen bëgg nañ ko rek ci la ñuy nekk mun ne ko tey def mooy na nga moytu loolu. waaye na nga moytu seytaane it nag mu ne nag jullit bi dëgg-dëgg te gëm day wammatu jëm ci boromam waaye du wammatu jëm ci bànneexam mooy du dox ci li ko neex déedéet day dox ci lu neex yàlla. fal muminu alladi ila mawlaahu yakunu za inqaadi la hawaahu kooku mooy dëgg-dëgg ab julit day dox lu jëm ci boroomam ab julit du dox mukk jëm ci ab bakkanam wala bànneexam mukk ci àdduna day xool la suñ borom bëgg mu dox jëm ca waaye du xool bànneexu boppam bànneexam déedéet mu ne na nga ko moytu kon nag julit dëgg-dëgg day wommatu ci bëgg-bëgg suñ borom mooy ci bànneexu suñ borom ci lay dox waaye du dox ci bànneex boppam. mu ne nag texe ñeel na ki nga xam ne dafa jël am xelam jiital ko walif bànneexam jëm ci ngërëmal boromam kooku ne texe ñeel na ko. tuuba liman yaquduhu hija duna hawaahu li ridaal mawlaahu texe daal ñeel na ki nga xam ne day womatu ci xelam waaye du womal ko ci bànneexam ngir jëm ci ngërëmal boromam subhanahu wa taala kon la waxoon ca waccaxal xaqlaka qaidal hawa dafa dikkat fi yaqudu hija tuuba liman yaquduhu hija texe mucc ñeel na ki nga xam ne dafay womatu ci xelam kon ab julit day jël am xelam di ci womatu bañ a topp bànneexam ak bëgg-bëggam ku am loola naqari bu ëllëgee rek na nga xam ne sa bànneex nga topp moo la ko yóbbee. te boo xoolee sufiyanke yi koo ci jël la tax mu doon woote defar bakkani nit ñi képp moo tax ñu woote. boo jëlee Sëriñ Tuubaa lim doon sonn lépp mooy xeex ak nit ñi ñu bañ a topp seen bakkan di liggéey ci nit ñi ngir ñu bañ a topp seytaane di liggéey ci nit ñi ngir ñu bañ a topp seen bakkan ngir di liggéey ci nit ñi ngir ñu bañ a topp àdduna ñoom loolu rek moo la fi doon ndax bi ñu fiy ñëw ñoom nit ñi ay julli lañu woon jàng nañ alxuraan jàng nañ xam-xam waaye nag li desoon ci ñoom mooy ñu tarbiyee leen ba ñu jéem a topp seenum xel di topp ci ndigal suñu borom yi subhanahu wa taala loolu nag ab xeex la bu méttee métti waaye ak góorgóorlu la ngir nga mën ko am waaye dañ daan sonn ci jaamu yàlla yi ñu bañ a topp seytaane ak seen bànneex nee na nag képp koo xam ne def na ne nga xam ne boo liggéey da nga am kër suñu borom subhanahu wa taala ñoom nag ci loolu lañ nekkoon doon ci woote doon ci dox kon nag taalibe yi ak jullit yi ci loolu rek ci lañu war a nekk mooy waxtu nekk na ni xool li suñ borom bëgg te bañ a xool li seen bànneex li seen bakkan bëgg kenn ku nekk war naa góorgóorlu ci loolu nag ab liggéey la lu ñuy tàggatu la mbokk yi lu ñuy tàggatu la am na ñoo xam ne rek lañ bëgg rek la ci la ñuy nekk loolu nag bokkut ak lii may ngërëmal yàlla kon daal ab jaam day jël am xelam def ko muy wommatu ci ndigal suñ borom yi bañ a jël bànneexam di ko wommat loolu daal kenn ku nekk war na caa góorgóorlu yar ca boppam yar ci ak njabootam ndax loolu mooy tax boo lëggee mu mën a mucc rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk Europe nekk ci bitim réew ñooñu moom ñooñu la loolu la bànneex ñooñu la gën a jege ndax boo góorgóorlu la rek sa bànneex rek fa tabarakallah ndax alhamdulillah kon yàlla na suñu borom dimbali ba ñu bañ a topp suñu bànneex waaye topp suñu xel kon xam naa dañuy teg foofu suñu baaraam ci xaaj bu njëkk bi dellusiwaat incha allah
ci bi ci topp ngir mu bañ a gudd. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.